mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. bon salaamaaleykum góor gi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey jii bésu élection la ñëpp xam nañu élection locale tey jii yéen ngeen nekk ci mairie bi nekk représentant monsieur le maire ñu fekk leen fii ci bureau Ndiaye Bopp ndax bureau Ndiaye Bopp ñëpp xam nañ ni poids bi mu am ci électoral Morolan voilà fii tey ñu fekk la fi yow say naataangoo ñu ngi leen nuyu lan ngay wax waa Morolan TV ci journée tey. waaw d'abord ma nuyu leen ba pare yéen ñi nga xam ni yéen ay waa Morolan TV maa ngi leen di nuyu ci seen li ngeen ñu jox micro bi pour ñu wax ak yéen ñi toog nii daanaka ci politique samay kilifa gi fi ndax maire Nogaye Ndiaye adjoint maire sama kilifa ci wàllu politique tey Alaaji Barñe conseiller la te ñaan naa yàlla ëllëg mu nekk conseiller Mamadou Diène daanaka su fi maire Yves nekkee tey ginnaaw yàlla moom moo tax maire Yves nekk te bokk nañ téye loxo maire Yves samp ko fii ci Morolan keneen ki ci topp citoyen la jàpp la dëkk soxna Samb mi ngi ci 2e mandat bii mooy 3e mandat incha allah bu ci yàlla àndee kon ñi fi toog ñëpp boo gisee ñu isolé wu nii bëgguñu dem fële parce que dafa am lu ñuy aaye moo tax ñu toog fii kon ñu wax leen ni am nañu yaakaar ndax li tax ñu am yaakaar nag sunu liggéey moo tax ñu am yaakaar ndax 12 ans yi nga xam ne maire toog na ko kuy waxal yàlla maire li mu war a liggéey jox na ko cër ba mu mët sëkk daan nag dajul fépp moo tax ñu bëggaat maire bi moom mu gën a liggéey ndax lu bari loo xam ne des na bu toogaatee day continuer liggéey boobu loolu moo tax ñu bëgg koy jàppale pour mu toogaat li nu gis nii doy na sunu xel li nga wax ni nag te ma ñëwaat ci mooy ni jàpp électoral bu mag la loolu ñëpp xam nañu ko moo tax am nañu yaakaar tey ni jàpp maire bu ko gañee gañe dëkk bu mel ni Fogum ak dëkk bu mel ni Diassa ak Ngiik ak Loxus élection yi jeex na. ci seen bilan daal yaakaar ngeen ni di ngeen. sunu bilan gis. yaakaar ngeen di ngeen gañe fii jàpp naa ni Ndiaye Bopp. tey yéen a ko suba ba léegi ñu ngi ci gis nañu ni jàpp nañu ni Ndiaye Bopp mën nañ ko gañe. ndax bilan Yves wane na ko. Ndiaye Bopp nag am na ay candidat mu nekk di nga am loo am waaye bu ñu wàññee donte benn carte ñaari carte Yves dina ko ëppale fii ci Ndiaye Bopp li ñu yaakaar. léegi en tant que élection comme ni nga ko waxee sànq dafa am lu ñuy aaye moo tax ngeen isolé wu ndax gis nañu ay nit ñoo xam dañuy dogaale nit ñi di leen ger est-ce que yéen am ngeen ki ay section. waaw loolu dépassé nañu ko gis nañu ko mais comme yëfu ndaw la rek boobu ay xale lañu boo leen naree critiquer boobu day indi coow moo tax ñu bàyyi leen ñu def lu leen def du parti yëpp la nag du parti au pouvoir ñaari parti opposition yëpp kenn ku ne am nga ndaw boo xam mi ngi circulé kon bon élection yi jeex na ba 6 heures jot na ba pare amul coow yaakaar ni des ci kanam du am coow moo tax ñu ngi leen di remercier li ma waxoon sànq nag mooy rek na ngeen góorgóorlu di jox ñi micro bi voilà équilibré quoi boo waxee positif kii wax kii positif wax négatif noonu la en tout cas yéen seen rôle daal yéen a ngi ci yéen a ko gën a xam ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax jërëjëf merci beaucoup. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.